Fambuda a jega combat premier combat poids lourd premier combat poids lourd Jacob ndefa Simon Niodior Jacob a gen bo Dakar Pikine a ref no ndoxoon Ama Baldé Simon xata Niodior ndeysaan la Niodior bëgg a Niodior fop ndeysaan champion ma kaka xatuna na Lion de Sangomar waaw Yankuba lene aussi félicitations final fete jang na faak took Famara Bass meke simal la njom ne weta kino kin keref na sanso rek xano jangin Famara Bass aussi wo demerité itro wa i ngana combat fe ande ref ande combat Simon ndefa Jacob a ndef natango ka ande a mbel la roora a ndef natango ɗik ka ande a mbel la kon combat fe i mbaga cunge xana fela waaw cey Gandoul TV abonné yo aussi abonné yo waaw combat esan waaw Fambuda ana jegu Gane Seras wala Babo waa Simon bu fa amee dara waa Simon arab mbir naa ne offensif mais Jacob aussi arab xana déclenché parce que a yoɓe déclenché o sa ndeysaan waaw cey bi combat ande Simon defa Jacob waage yob vraiment esan waaw Simon herta Jacob aussi heri posta waaw Babo defa Gane Seras kene premier combat poids lourd ke o janun lay pena xaalis soro dandune waaw Fambuda defa Boy Faye ref Fambuda defa Boy Faye premier combat poids lourd waaw cey combat keke fop final a ndef Jacob la amone Jacob defa Simon finalo Ibou Senghor defa Babo Niodior finalo Ibou Senghor a moƴo an na Gane Seras waaw Babo aussi a gen bo mbine Niodior ndeysaan bega dom deynu Alpha waaw Simon a bufa Jacob an maafu Simon xoole dukal lang Jacob fegle dukal lang a ñam maafu a na coke victoire ndeysaan waaw arbitre xe ƴufa pour a xate waaw Jacob ten maafu Simon yuur a yuur plaqué a yuur ndeysaan waaw i leyane demerti e fata muñ jom neno maafa maafelo waaw bo fani combat fe ande ñaaju ander Babo ndefa Ibou Senghor Gane waaw cey Boy Faye cey Ibou Senghor cey Babo combat poids lourd ref Ibou Senghor kene bugu a sigal lu ka ref forum Ibou Senghor signa lu rek njom ne yobu fa den waaw ndeysaan waaw abonné yo kam Gandoul TV bega aussi étonné kina mbuda in ndeysaan Sénégal bona diaspora fait tout simna fogole sereer waaw mbega aussi amateur ke waaw op Babo qui impose Ibou Senghor waa ordinateur yàlla sini kii sa sof waaw bo fani combat fe ande Samo ndefa Boy Faye a démarrer a Fambuda dama jafal na a Boy Faye Famara dama jafal na Boy Faye tanjo fa Boy Faye aussi a jema pour a saxin Famara sikal lukal na Boy Faye a telan Famara telef Boy Faye mais dara Boy Faye a fait a déclencher ça waaw Boy Faye ma Fambuda waaw ndeysaan les techniques qui fait la différence ndeysaan Samo aussi démérité iro njom neno waaw faako finalu waaw aussi Ibou Senghor amafa Babo Ibou Senghor amaha Babo ndeysaan waaw mbir neno muñi ndeysaan waaw Babo muñi waaw Fara qui impose waaw Fara mafa
fara na Mapa naga fara de Joal waaw rang muy gaaw abonné leen ca Gandoul TV bala ndeysaan ino e meke xëy ndangaan cey ndangaan waaw sama gaay yi waaw yéen a ngi en face Gandoul TV abonné leen suñu TV rang muy gaaw ndeysaan waaw mi temps batim waaw doole naa lay andigil ndeysaan combat fege ñaña ander Martis dafa Doudou Sané waa ngi yow waaw le retour de Martis cey Doudou tamit dëgg xale bu am njom xale boo xamante ne xaarul kenn Doudou nee day dem xana fi dañoo jor waa gars yi aimé leen partagé leen live bi partagé leen oh Doudou Sané ayuda Martis Doudou hayuda Martis oh doole ñaaje jam cey Khadafi de ñojor cey Khadafi waaw ey ndanga na fudo bo 0 waaw Khadafi ngi noonu Khadafi na ayuda Martis o toka Khadafi lanke ndeysaan oh waa combat fen aussi ordinateur yàlla sidik te njegu men combat ne fa boy fal lek waa ordinateur te nu jasnoor tu adversaire nu be ko andi nu ordinateur te njegu men combat waaw cey Badara mbine jaab a ngi noonu Badara mbine jaab ndeysaan gannaaw na ñaxa naga Badara ngi noonu cey mbine jaab internet le grand technicien ay ordinateur ñu baat no dena combat fe ñaña ander ordinateur den fa boy léegi waaw gars yi aimé leen partagé leen live bi tagatam katama naga jaay badida sore te waaw waaw partagé leen live bi ngir yàlla waaw ndeysaan waaw ordinateur yi da boy faya hey ordi xoolal leen ma ordi teg na boy bi ci loxom ordi dam na boy ba ndeysaan cey Gandoul TV waaw ko koy ordinateur jëlal ma ordi no doole doxul jàmm ordi ndeysaan boo jekko booy jëleen def ndànk cey ndangaan sama gaay man maa waaru yéen waaru waleen ay waay ndeysaan tis si suna badim si suna waaw bilaay Toubacouta qui impose son adversaire hey boy ba longu na Toubacouta ndeysaan cey bi combat hey Touba la waaw mu ngi laaj gaay nee naa na gaay nee naa poids lourd yi nee naa na poids lourd yi jaxano papa cey bi combat c'est ordinateur yàlla sidik jëlal ma ordi
Ordi waaw waaw Ndangaan hey lii lan la cay ndeysaan Doudou Sané xataraayu na ordinateur ne ko yow doo fi yëngal man maa ngi fi waaw waaw ndeysaan tey revanche la si Doudou ak ordinateur Ordi ngi laaj Ordi ne da ko yóbbu waaw Badara aussi Badara mu ngi yëngal cay mbir na jàpp lii lan la keke kuma def Badara neen titre poids lourd yi mbir na jàpp neen titre poids hey Ibou Senghor Gan Seras a bugu fiya Jacob ana yor gan wala gan cey gana dama net na a guur naan ndeysaan gana ma fa Jacob ndeysaan waaw Gan Seras na ma fa Jacob dafa ndoxoon Ama Baldé sum si Doudou waaw Doudou Sané ngi laaj noonu ndeysaan kokoy Doudou Khadafi dañ jof yor cey Khadafi Adama Goudia combat entre Boy Faye dafa Adama Goudia combat comme quoi a waaga ñëf parce que Boy Faye ana attaqué a Adama Goudia aussi ana attaqué a ndeysaan waaw frère maa lay bëggee Tidiane maa lay kontaane bu baax a baax ndeysaan depuis l'Espagne le grand danseur docteur Dance ma leen daan aussi abonné leen ci comptam abonné leen aussi ci page YouTube am muy def ay exploit foofu mu nekk la ci Espagne ndeysaan Tidiane jàmm si yow frère jaajëfatee ndeysaan combat fekk dafa andeel Fara bi ci wàllu Sané ay Doudou Sané jàpp Choc ngi nii ande Toubacouta me pelake nu nana xawasi a fog na naxale na Adama na kiigu ndeysaan ay Doudou Sané hop jumam di moins Toubacouta nefa ordinateur a dema Toubacouta na luk ordinateur a kala Toubacouta ce Ordi dema Toubacouta ndet he Ordi Toubacouta faña he ordinateur ak Toubacouta lamb ji cey poids lourd ndeysaan hop ordinateur hey ordinateur ama fa Toubacouta zoom a ordinateur hey ordinateur na gaay xaar ordinateur nee na gaay xaar 5-0 hey lamb ji man insulement waaru si ñi barke Fapes hey mi jaxdu wala waaw Doudou ngi noonu waaw hay Doudou xana bi namo waaw
sant yàlla papa. nam jom ne. waaw Sëñ Fallu rek. voilà. billahi. normal eh. message. waaw gidma fop jaajëfala fop. billahi. qui avait terrassé Doudou ordinateur ma Doudou Sané waaw revanche hay ngok mek xaye aɓato ngetin mek xaye meke mbinne ndanga sambu boy ɗeet koy nama sayit ka waaw ngan ne moƴan Kumba ye njaga salama yibina cerere waaw ndeysaan amateur ke na mbuɗa in combat fe hay ngok ande Doudou Sané ndefa ordinateur revanche hay ngok waaw li me revanche bi entre Doudou Sané et ordinateur waaw jappo ki den ma fet ina pasire du mais ordinateur ten ma fu waaw gano loi sport bara fokata den njom sport bara fokata den mek haye waaw o detanga ke op caméra ndef wana caméra a ke fop caméra ndef wana caméra a ndeysaan fop ko yey ndeysaan hey Doudou ordi ndeysaan cey njom fo pelelum waaw sama gars yi aimé leen partagé leen lii rek insulaire moo leen ko mënal et grand xamat maa ngi gis kër yi merci grand yaa da yàlla maaf nañu maak yaay ma daayey o bo fulfulaan do moon yaam ngel ne jega da yàlla ay ordinateur cey Doudou Sané sama gars yi man ma waar ci bi combat hey combat bi mënu ma ko commenter daf ma mag daf ma ëpp ay lees daf ma sut ay sagar ndeysaan fulfulaan do moon yaam ngel ne jega da yàlla cey ordinateur Doudou Sané la mënu ne 2021 2022 be nga def les adversaires potentiels be nga def adversaire ga ande combat ne amaat ngam ko anam ko ci ordi Doudou qui riposte c'est ordinateur ordi Doudou Sané qui impose Doudou Sané sama gaay cey bi combat waaw ke ka def njom doole jara waaw ya ndey ngel le dama combat ke mbela waaw ndeysaan waaw bo fani mbena nanu rek ndeysaan laye combat be revanche rek waage yob ndeysaan waage yob nu daan na rek i mbirangay toxof nu daan na mbirangay toxof billahi wallahi barke Fapes aussi ko bëgg a seetaan lamb ji bu defu ñu jëm ne année sur Clair et Net rendez-vous à Gandoul TV rendez-vous à Gandoul TV waa abita bara sifflé ande ordinateur nden fa Doudou Sané combat fe waka ñof comme quoi ka waka nit waaw andana fa waaw albis hay ordinateur qui impose Doudou Doudou tel kiram Doudou akoro xame dara cey Doudou ordinateur combat feke waaw ca imposé bala rek ale ko ina no bokata sire hay ordi Doudou Sané ordi dama no mapna Doudou Tambuja bokate no sire way forse ya de sadange rojote way wa ordi damer ordinateur Tambuju dam mais Doudou damer tan jofa foten Tambuja foten ndeysaan cey bi combat waaw ndeysaan
yaande sadangero joote waye ndeysaan Cheikh Ordi fa Doudou waaw Cheikh waaw bo fandik andamar na mi rek mais dara jega xaayre waaw Doudou Sané traditionnel que le meilleur gagne que le meilleur gagne waaw Doudou asika mbap Doudou sika mbap Ordi aussi asika mbap mais Doudou dembe gu xoo Doudou dembe gu xoo tam muja waaw ñaari adversaire jaabante nañ Ordinateur aussi lu mu bëgg a def ak Doudou aussi lu mu bëgg a def Ordinateur tinna imposé da Doudou Sané waaw avertissement waaw Doudou gagnant waaw Doudou gagnant contre waaw Doudou Sané gagnant par décision Doudou Sané dafa Boy Faye ndeysaan wuude ba dem na kan que le meilleur gagne waaw Doudou Sané o lay dangan te moƴu yexin Boy Faye ref yaaqen mois fe mais dano ɗigo kiino kiin a luko ɓaal siku waaw nga a lukolel Boy Faye te moƴu ɓalik ndeysaan Boy Faye a imposer mais dara a waaw a nafa avertissement Doudou na ko nam avertissement Doudou ana fa nam waaw ndeysaan arbitre sifflé waat na diggante Doudou Sané ak Boy Faye ndeysaan waaw sax ñu amoon ay quelques interruptions mais arbitre sifflé waat na diggante ñaari champion yi mais Doudou Sané jël na avertissement ndax dafa door Boy Faye waaw Boy Faye aussi door na waaw avertissement waaw ku nekk am na avertissement su waay dafa fayu cey Doudou xoolal Doudou lu ko arrière si kaw Boy Faye Doudou mooy dara Boy Faye oh
Doudou xa kaw Doudou xa kaw